fekke wax nanu wax danu wax waxate ko yaa kay ay war woon lii nga am ku ko am fekke wax nanu wax danu wax waxate ko waaye laa tawal na nga jëf ku ñëw Touba xam ne Mame Ndiaye jëf na ku ñëw Touba xam ne Mame Ndiaye jëf na ku ko seetaan xam ne Mame Ndiaye jëf na yaa ngi sañse yaa ngi bernde yaa ngi bég yaa ngi bégle li ko seet na ko waay Mame Ndiaye sama Mame Ndiaye sa sañse validé sa dere c'est validé si Mame mi fi woote yàlla ko validé ma ni sa joor gën a yiw yaatu lool bu mu xam na méngoog Touba ndax bay fal ya ñooy validé Mame Ndiaye da ngaa murite yaa rafet yaa mën a sañse Mame Ndiaye da ngaa ni nga am sa jën ma am sama jën man ni nga am sa jën ma am sama jën man ni nga am sa jën ma am sama jën man ni ku nekk ku foog ni sa wujjën a gën a kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral Mario lambul Serigne Sani woo ko jaral kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral di fa lambul Serigne Sani woo ko jaral ni ku xewle Mbàkke woo nu ñëw adi way ci yow te yaa ko waral Mario Mbay gaañaa ngi bàyyi seeni nelaw te dëkkee jox ma seeni alal Mario far ko sana te kii ko waral Seex bi ca cun la naa ko waral Nabi jox nga sunu xol yee ba boole sunu ruugi nangul ni yaa gën ci manoon